li xew legui xewul won jamono ji doyna war lu nek ngay deg te ñun nak ño ci wara juk won len yoon bu baax li ñu wara teggu waaw ndax ku xamul fo jëm da ngay delu fa nga joge won waye xew legui amna ni suñu mam ya buñu dalu ci won dañu jaxle lol ci ñun liko mëna jubant nak moy métier bi ñuy def ndax kat suñu borom bi amna lu mënu may ndax dañu ni la création est du domaine de Dieu le bon Dieu nous a légué une toute petite parcelle de son domaine théâtre ba may xalé la ci duggol dama daan ñaw théâtre neex ma ma jaay machine ba delu ci théâtre ba may xalé la nekkon ci théâtre radio sénégal bi ma nekk ci groupe yew ñu tass ko ñu def jëf jël tass ñu def ko jamono ay tay théâtre nañ théâtre bu rafet kenn musuñu wax dara di sét lu bon ñu genn ko ci kër yi lu bax ñu duggal ko ci kër yi lool lañ fi nekké won ñun ñun mag ñi lañu warona am ci théâtre amuñu ko ndax tay ji bu fekkone na Europe la ñi ngi yor suñu garde de corps yor suñu passero yor suñu kër waye ku ci gis ma ngay dox sa mbedduma fa yeen sa sa passe taxi du ko xam suñu dom yi nak la bëgg ñu jappalé leen suñu dom yi nga xamni dañoo jog jël seen tank tek ko fañu tagoon ñun lañu dal ñu bañ leena dal nit lu bëgg mo koy soxal ñu anda nonu ci katanu yalla ak hirmandem ci susura gis na nek nak wa kam ko beug nañu dañ dal muñ dajé nak ñu bax ño xamné tam wax fa dëgg yalla amuñu won solo nak waye amnañu buntu buñu fëgg rek mo beeku yalla dañu jappalé ci katan yalla duñu jappalé ci katan ba luñu fa fekk fekk ñu fa li tay ni xalé di ka jariño ñun ñu togon di muñ bañuy muñ nak bopa lañ doon sentu li tay théâtre kat dafa am solo ci rew xali yi nga xamne nak dañoy jël tuddé sen bop fam koñe comédien ki leen yité di adama ak ñom awu mbay ak ñom aminta mbay ak ndey ñang marem ñang ak ñeneen ñi ci dess ñep ba ci sen mënuma lim ku lim joom bëgg jaarale jigen ñe la mag ña amul won ñu delo ko mag ñi delo wat ko seen bop ba ñom duñu fakatalu ñu ngi leen di gëreum di leen sant ñom liñu def ñun ñi jëm nañ ko ba tayi waye muju mësula muja soti ba di leen ñaanal nak ñom yalna yalla tek leen ci yoonu jubbi yalna yalla jubal association bi ah ñom comprendre nañu fonction sociale du théâtre ñun ñi nam comprendre non nañ ko waye nak xam nga andu jigen mom barfa kala ma sha Allah ñom ñi nga xamni nak ah yalla xir na len bañu diko def ma ngi ñaan yalla jappale len ci bu baakha baakha baax a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim law la chat law lo bet law la xel may subhanallah ma ñu do ma adama yal nañ yalla bo yalla fa lu chat la ak bet way xel may mbol yaay ma jigen gay ma xuje pam doy mi de bam xoy sama tom ji fot na bala bal pergal ba nge ak man ah gelo wa sandono li disna ya jëkk tour sow ci sama dënn waye gelluwar metti na ah gelluwar sun dundu gi metti na deegi metti na ay gelluwar ngay dund may son nga de mu gëna taw ah litiya ñun jamonay tay
nañu bëkk nday ta saxoo baax liggéey suñum réew. Lu ngeen ci wax. Waaye alaaji Ablaye jërëjëf yow mi def maas ba ñu bokk nday di àndandoo di liggéey suñum réew. Liti yaay ñun jamonoy tey. Maam kanne yaay mi seen yaay dundamata joo.